xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw bi appelam fi wité moom journaliste bu siiw bile di Cheikh Yérim Seck ci diggéem ak kile di Adama Boss Dey Nekri ci ab live bu mu doon amal moom Cheikh Yérim Seck journaliste bile ni ki démb daal dinay génn def ab vidéo di leeral lan moo tax ñu naan ko lan moo tax ngay déggante kile di Adama ginnaaw ñenn ñi nga xam ne nag dañu koo bëgg waaye itam wan ginnaaw kile di Adama Boss Dey Nekri moom nag la mu leen xamal du leen lu dul kili di Adama rakkam la waaye itam nit la teg ci itam li nga xam ne nag moom moo di sénégalais la te xam na ko lu jiitu ñetti at ci ginnaaw loolee waral nag ñu seq mbir yu ni mel ba tax mu ko doon wax ci li nga xam ne nag moom moo di appel bi ginnaaw nag bi mu naan ko fexeel ba nit ñi bu ñu xam ne man maa la doon woo waaye itam bul wax ne kenn maa la doon woo loolee nag fuité ci li nga xam ne nag moom moo di appel bi moom Cheikh Yérim Seck nag indi na loolu ay leeral di wax na nag moom journaliste la te journaliste yi sax xam nañ bu baax a baax moom Cheikh Yérim Seck la mu def lan la ndax ñoom journaliste yi duñu jëlee mukk fi nga xam ne nag duñu wax mukk fi nga xam ne nag fa la ñu jëlee seeni source kon nag moom Cheikh Yérim Seck réccuwul la benn yoon li dox ci diggéem ak kile di Adama ndax jàpp na itam kile di Adama rakkam la waaye itam xaritam la waaye itam ci ginnaaw bi nga xam ne nag Sénégal yi ñu ngi wax ay livre am lu ñaaw moom kile di Adama dafa ñëw jënd li nga xam ne moom moo di livre am waaye itam mu defal ko dédicace ci këram nga xam ne nag moom moo nekk ca France këru privé am goo xam ne képp ku mu wóoluwul rek doo fa nekk kon nag kile di Cheikh Yérim Seck am na qualité bu baax a baax ci diggam kile di Adama Boss Dey Nekri moom nag la mu jàpp la tax lii nga xam ne nag moom moo di appel bi fuité Adama moom moo ko tey te lim ci jublu nag du leen lu dul safal li nga xam ne nag moom moo di laay fam te loolee garawul benn yoon kon nag moom Cheikh Yérim Seck rëccuwul benn yoon la ay audioom wala sax ñu ne appelam daal di fuité moom journaliste bu siiw bile. waaye itam des ba tey ci soxnaam jile wala sax ex si soxnaam bile dingo nee na nag ñoom ñaar dañu doon sëy yàlla def ñu daal di tàqalikoo xamante nan ñaari at ci ginnaaw loolu la nag mu daal di koy takk ñuy sëy ba tax na nag jamono ji nag seen diggante jeex na xëy na nag moom moo doyalut moo tax muy wër di wax te loolee nag daf koy comprendre bu baax a baax ndax ñoom ñaar am na lu ñu jot